xol feex mbégte ci bànneex njariñ yu dul jeex yóbbalu Baay Seex la ki Baay Seex la yóbbalu Baay Seex li Baay Seex yeewoo tey mooy tiis wu ànd ak mettit ak naqar da doon waaj ñaxtu tey 11h borom bi soppi ko dëj far mu naan bis pénc ci day waaj am ñi fi tànneef la mawti far ñu quarantaine sa njiitum réew ma xëy tàggeeti laati mbër ñu quarantaine sa njiitum réew ma xëy tàggeeti laati mbër fi réew mi tollu ci tiit mën te ànd ak jóg di ñaxtuy mbir moo tee ñoo waaru waaj bàmmeel na dunyaa ji du nekk du kër la jël njol Makka déegul daam bawul Mawdaak Ababakar ka tax ñuy jooytu almaktuum ma woon moo xëy ñu caw bi yar janeer nan al amin bay yooy te sun rongo ñi wettaafer mu xëy yóbbu Pape Malick donay mbay kéeka rëy ab cër pusab réew mi nga jël tey suul fu ñuy ñaw loolu réeroo xar wotab sàppër nga daaneel tey ku fii faydaa yu fitnaak lor xalimun du fasaxaatin ka kàddoom daa fi faj sun mar inna lillahi lan wax nangu atte buur bi kat daa war fa nuy xiqee mu daaneel sangu ba qur'aan la dëkkoo yër boroom noppeek woyof ak muñ ku baayoo daa rawuf ñam yar ku waxtaanam di foot ab xol di ful mbégte ka sippiitër fu boole alxuraan yaak aaya yay jolleeti may yey bir segem sëñ Seexu Tijaan Sekk wan ginnaaw bañoo gi kër na ngeen waaj dee xamul kàngam du dégg jàmbaar du woy yambar cene ba siggi leen ndiggaal jullit day sant muñ tartar Sénégal siggi leen ndiggaal jullit day sant muñ tartar ma jàll leen ñaari tànneef yi te jàll leen werdu ak zikkar na yërmande yi borom beeg njéggal ak xéewal di seeni cër defal nuy may ci seen barke ndam ak wërsëg jub ak am wér ci barkeb xayru xalqillaahi ak saabaam yamuñ naqar ba jot ci cant ak xéewal yu tax ñuy fàtte seen tartar ba jot ci cant ak xéewal ya tax ñuy fàtte seen tartar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim lamboona xam-xam ak ñetti jubbam fu nekk lay dem yóbbalu Baay Seex la ki Baay Seex la